asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi nekk ci bëri yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu yooti naa la yaa rasul sangub ñu weex ñeek nit ñu ñuul noo ngi bawoo fa Sénégal yegg si fi ngir ziar si la noo nga bawoo fa sunu sëriñ Cheikhul Khadim mbër mu xarañ waa réew ma mooy ki leen jëriñ te mooy ki tax ñu ràññe la lim la jëfal ak lim la way ba nit sosoo booba ba tey kenn mus la bind lu nu doy lu ñëpp maase seede la yaa tax ñu génn ko këram yaa tax ñu raafal ay dëkkam yaa tax mësul laal ab dërëm lépp la suur ngir topp la yaa tax ñu tàbbal ko ci géej du ko fi tag di dóori xeej yaa tax mu daa yendu ci naaj yor xalimaam ngir tagg la yaa tax mësul tëdd ci lal yaa tax mu nekkoon ak i fel ñuy war ci moom di mettital du tar du tiis ba mu wedd la yaa tax mësul woqatu bis du geesu laaj leen ñu ko gis day jàng mbaa mu yor kurus mbaa yor xalim ngir tagg la yaa tax mu gàddaa yoon këram di mar di xiif bañ ko yërëm suul nañ ko bay dox ci kawam lu ne la daj ngir sopp la yaa tax xamul bànneexu doom yaa tax mësul dajale koom junneeg përëm ñoo yam fi moom yow rek la bëgg fonk la saf gi nga ko saf moo mujj tax lekk ndawal ak lekk ñax ñoo yam fi moom dara du tax ci senn saabam fàtte la lum ju tuddee la lu mu am jox na la lépp lu mu xam yow la ko wax yaa fees xolam moo tax ñu maase sopp la moom yàgg naa bëgg a taxaw fii ci sawet ngir sàkku yiw ay noona tax ba mun la moom yàgg naa bëgg a taxaw fii ci sawet ngir sàkku yiw ay noona tax ba mun la ñëw dongaami ñoo ñëw seet si la Abdou Samad mi ab sëtam fonk ko lool dib muritam moo nu fayal ci alalam ba tax ñu ñëw ziar si la yàlla na ko buur dolli ngërëm dolli ko wér jox koy dërëm ba lu mu sóobu am ci ndam kuréema maase sant la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala